وكل ما استثنيته لب لو بد دي شيء وقت ما غني لو سبت مودي الاستثناء وما إخراج ما ما يتوهم دخوله ولا إدخال ما يتوهم خروجه جنّي لوني دفي وان دغنا بعد دغال لوني دفي وان جنّنا لولو مودون الاستثناء غني جاء القوم إلا زيدا غني جاء القوم دانيو ديف وان نيي ديك زيد دغنا جا بوكنا جا غني إلا زيدا ولا غني ما جاء القوم ني ديف كين ديكول غني إلا زيدا ديف وان نيو ني ген نا سي ديك لكيت موم دغنا سي ديك ما جاء القوم إلا زيدا ما جاء القوم إلا لولو مودي الاستفاء موي إخراج ما لولا أداة الاستثناء لا خرج في الحكم. أنا مو وكل ما استثنيته لب لو خمني سيرتينغه من موجبين تي وحجو خاني موجب لا جنو سخر لا جو كان داقل موي موجب حرف داق جيتو ولا لونيرو داق إنك دنغن ريك جاء القوم سونون ما جاء القوم كوكو من في لنكو su fekkon daga andi listifham linkari hal jaa illa zaidun koku bi maana ma jaa lak kon ken ko xmoja luñu saxal tam lo xani matna al kalam indahu fumum ba nga ni dal dona husa fek wax ji matna te moy musnad ilayhi ak musnad ñew nañu ba nopi kon noy def faltan sibna saba su fekke kalam bi tam la mojeb la jaa mojeb la زيدون تام لا ندخ فايل دي نيونا با نوب لودو لولو ناقص لا سون وون ما جاء دالني الا كوكو ناقص ما جاء الا زيد ناقص نك دو مانا نيك لودول اندك نافي دي واي موجب ناقص دو ام لودو كون فالتنسب ننكو نسب تقول نغا واخ ميتي مثال لولو جاء القوم الا سعدا دو داغان مو غني جاء القوم الا سعد و وقامت النسوه الا هندا فنسب دو من الا هند وايسونون ما جاء القوم كون يار ييب داغ الا سعدا با الا سعد ما قامت النسوة ولا نخين إلا هند با إلا هند وإن يكن في ما سوى الإيجاب بو فكي نك وخجا دا فنك تي لودول إيجاب فأوله ننكو دال دي منغلي الناس بنسب في الأعراب تي الأعراب ما سوى الإيجاب نك موانا داي سنجي لامبونا تام moy liñ wax man fi yum tam ni ki ma ja al qaw waye lambona naqsi ndax naqsi tam du ci ijab dëng misalum lolu taqulu da nga nan mal mafkharu det ndam illa al karam ludul tad misal mi misalum lan misalum du ci man fi yum tam ki kay xetu naqsi la mubtada khabar boko do li rabé legi kat daga nan man fal fakhru mubtada la illa al karamu karamu moy khabaram illa ji harfu istisna'in mulghat ni wa da duñ ko konti deug dafa mel daga ni al fakhru al karamu wa hal mahallu al amn eske amna place buñuy olo illa al haramu budul haramu maka moy dong mahallu al amn koko non la mel rek ne yow muni mahallu al amn al haram وإن تقل سونه لا رب امول بن بو بروم الا الله لدول يالا يكونت مو مال مفخر الا الكرم نيوم كات فرفعه كن رفعكو ورفعت غرفا ماجرا مجراه لب لو داو سي اتم بو ني لا لاجيلو مو نيل ريك مستثنى ناقص دنگ كون مقتدى العامل دي ريك ngay def su fekke ni fiil bu aju won فاعل لا نيل ما ضرب الا زيد كون لوي واخ زيد فعل زيد اي فاعل الا جلان لا حرف استثناء ملغات اي غير معتبر سونيكون لا رب الا الله لو ام
la rab li simu la la te kon mubtada la rek ci maana illa allah moy khabar illa ji kon harfu istisna illa mulqat ay ghayru mu'tabar min hukmi fi hukmi al-i'rab farfa'hu warfa ma jara majrahu wansib ngay nasab toujours nak wujuban idha ma qaddima buñu dawale al-mustasna suyabo ci man fi tam la wala ci man fi naqis su fekkon man fi tam la da nga ni jaa illa zaidan amrun al-qawm takhul ni wax budé man mo jobun tam mom toujours da ngay nasab sawa'un qaddamta aw akharta waye budé ci man fi tam nak so mujjé su la nexé def yar yépp waye su dawlo fokk da ngay nasab mustasna bu dawlo hukmuhu an-nasb لأن البدل لا يتقدم على المبتلى منه دد وانسب نسب اذا ما قدم بني داوله مستثنى تقول غني هل مغنى ندخ امنا بن دالوكا الا العراق لد العراق واي شي دغ دغ واو دو مني هل الا العراق دد ندخ داول غير waye sunun hal maghnan illa al iraq kon lanu waxon ci ma hal mahallu lamni illa al haram di bu la nexe nga ni ki kat ci mustasna naqis la illa ji am fi jef waye bi nga ko dawale man nga ko nasab wa in takun so neke nak mustasniyan di sete bi ma ada ci batu ma ada na nga xamni felu ma dum jamit la yor jamit la mana du am daara do am lamar do am dar na nga xamni felu ma dum jamit nga yor diko sete mu yor manam haraf ci sete gi tudde aw ma khala wala batu ma khala ñoyam wala laysa ñoyam de nga du deug kon itam ku ci ne na nga xamni rek ma nga ci lamu nekk won du ci jog dang ko meuna sete ci mana comme harafu sete waye lamu daan jëf ba mu doonul fi'lu sert dong lay def de lu deug boné ma ada zaidan ada fi'lu mad ana fa'ilam huwa lanab aywa zaidan lu mu doon ci mom nil maf'ul bihi la ci mom ada melni da nga ni jawaza zaidan jawaza hadha al-hukm tawadid al-maji'u jallana zaidan mom bokku ci wala ma khala batay nonu mom ma ada lay sayit lamu daan la ne fiyalu madum jamit la lisima qabar dong la son ana lisimam laysa huwa jimu nab delu ca borom atte di nuyo ay laysa saydan gami qama al qawm laysa saydan saydan moy khabaru laysa de waye nak bi te ci buntu listina yoy dañ len di sété bo lu ñuy wuté moy sen lisi musahir du len du don sen fayl mukk de damir baris du don sen fayl mukk de damir mustatir lay don daiman moy wutek so baye lay sa ci sanam ngani lay sa zaidun qa'iman du lisi mam feñ mbañi wax zaidun ngani zaidun laysa qa'iman ana lisi mam moy damir gi muna bu muy delu ci sayd wa ba dafa nek ci sanam amma sok beugé setti na ngani jaa al qawm laysa zaidan kon damir mustatir moy don fa'ilun da'iman moy lisima da dengal wala nga ni jaa al qawm laysa ahmad la yakunu idana ko don di la yakunu danañ ko sété de laysa ak la yakun tuddu ko ci ajaroma tuddul batu la yakun ci ñi sété la bok ودوتي موميت دانا ني جاء القوم لا يكون زيدان واي باتاي دمر جي منب موي لي سيمم زيدان موي خبرام واي دوتي نا فيالو الاستثناء لا فوف كون نا تان بي موي نيك الاستثناء جامد لا ند فيلو مدار اون بودي موم فيلو مدار اون دون لاي دون بودي فيلو مات بي سي ادا ادا دون لاي دون وغير إن جئت بها مستفهما جرت على الإضافة المستولية وغير بات غيرنا أكسوا أكسوا أكسواء ننت بات نغوغ يو خمني إن جئت بها سولين أندي مستثنيا قد لين أجسيته
kon liggey lo nga len liggeyu araf waye duté sen jëfé lisim jëf do len ci mën jëlé du deug kon jarat dañuy jar ala al idafati ci ak lafe al mustawliya badi aji mengo mana ba su ko defé ndax mudaf ak mudaf ilay lay doon khairu day laf la muy sikkar té kon li nga doon setti majrur lay doon batay kon ana lirabu listisnaaga a khairu lisim la moko yoral bopam bu fekkon illa la harf harf la lirab jomb nako kon ak nasab ga muy liggey du feñ ci mom muk abadan illa zaidan ngay wax waye bu de khairu nak khaira ngay wax jaa al qawmu khaira zaidin budon illa ngani illa zaidan lira aywa budé illa zaidan nga nasabe kon mustasna minhum bu fekke khairu nga sété khairu jël lira bi duko baye ak harab duko baye mudaf ngani jaa al qawmu khaira zaidin mba ngani jaa al qawmu khairu zaidin wala khaira zaidin ndax budon illa man ngeni fofu illa zaidan wala illa zaid bone ma jaa ala wax kat dama jum ma jaa al qawmu ghayru zaidin ba ghayra zaidin ni ngay waxe ma qama al qawmu ghayra zaidin wala illa zaidan wala illa zaid su fekke ni nak fi nga wara rafaaye ak illa la bang nga xamni day naqis nga xamni da nga nan ma jaa illa zaidun dong batay budé khayru rafa dong nga cey man ngeni ma jaa ghayru zaid siwan ak suwan ak sawaw ñoomit non lañ tax yoy li fi kon jarat ala idafati wara'uha raw khairukat tahkumu moy atté fi i'rabha ci ram yahkumu gabin menes na ko jigen ndax ra'u haraf la baat kalima mo tax day am tahkumu ñukoy jaan iragi moy atté fi i'rabha ci i'rab mana raga moy yore li i'rab dal مثل اسم الا ميمك لسم الا حين يستثنى بها في وقت وني سيتك الا جا نيما وخون لغي ملني بيغا نان اسم الا غني جاء القوم الا زيدا ماغي جبلو لسم جوني سيتك الا كات موم لا جبلو سي اسم اسم الا لول لا سي وخول ني الا دا فا بوك سي عربي لسم رب دا فا ملني لا ميغا خان ليلي مناسب لسم رفا خبر لول توخ كوي وخ دي ماغي ملنا لسم جي ني سيتك الا hina istasna biha waqtu wa ñuy sété biha ak illaja nga daan atti ci lisim ja fañ ko wara rafa mba famu dagane rafa ak nasab yi mana fañ ko wara rafa'e wala fañ ko wara nasabe dong wala fañ ko famu dagane yar yep te yoy yep jang nga seen place kat fiñu ko dafa rafa dagana rafa dong moy bu fekke ci naqis la nga ni ma jaa illa zaidun fofu rafa rek nga fi def wala muy ci tam te ban fi mu dagal yar yi nak ci lil jins bay daq xet lutax mu andi kunt bi fi xam nga ni mansubatul ismay ismay mom la topone par buntu par buntu par buntu halat tamyiz ba dem ci listisna akki ba nga xame ni la nafiyatul jins nagi tam day jef jefi inna di nasab lisim di rafa khabar lolo tax munasaba danay mu sesele ko fofu da motax muni babu la li moy buntu la annafiyatu lil jinsi bay daq khe mana daq ko fomal la ay lala ci lakku arab amna bo xamni day daq fiel rek deeng te du am ben jeuf ngani zaidun la ya daribu amran jeuful de lu rafa ya daribu ken duni la dede ya daribu la dan rafa mu dare on ko mo ko rafa ta jarudu min al awami lafiyat la budde nafiyatu lil fi'l la yaf la ya'malu wala ya'uq amila du jef du tere ku jef su fi and dikon be gëna sab mu dare ma la japp jaburam and diggi ko nasab mu dare o ma te du ci yaqdar ngani uhibbu an la yadriba zaidun zaidan biko ande nasab la nga fay xolé waxul dal su doon momit dañ koy rafa du wax dara kofu la bok amna la jo xamni du jëf dara di daq fen amna la jo xamni dana daq de nga waye daqul jins mufrad lay daq
su boba kon du jëf jëf in man nga ni la rajulun fi dari du deug la zaidun fi dari wala amrun du deug daqul jins ko de nga kenn la daq du deug amma gi daq jins mo don koku moy jëf jëf in bu daq ga de nas la wax niki tay amma bu fekke mufrad la daq da nga nan la rajulun fi dari bal rajulani kon du jëf jëf in wala nga ni la rajulun fihi bal rijalu mana ben way ne ko fa dedet ay bu ay goora fan kon du jëf jëf in way bu de daq jins nasan de nga moy la rajulun fi dari ben xetu goor ni ci ko kan jëf in lay jëf su ko defé bobu nak moko taxaju lolu lay jexul amna la nahi xam ngeen ko koku amna lu muy def lan jazam mudari olay la tadrib buldo la zaida yatanguhu li la ya'lam mana amna la zaida li la ya'lam alla yaqdirun li la ya'lam alla yaqdirun fok ben la bi zaida la ليعلم أن لا يقدرون لا زائدة لا أقسم أمن أن لا جزائد ما أنا يو تخنو جوك دار لا نافية الجنس لن تسخل وانسب نسب البلاء أغلا في النفي تبري داق كل ناكرة بيب ناكرة بانك ديگه لا نافية الجنس نك ديگه تي ناكرة لا يجوه دي دف تي معرفة ديگه لا ديگه ليس في الدار لا زيد ولا عمرو لا جوجو دنا فيت الجنس من دغ سي معرفه واي دينا كقولهم لك سين وخ لا شك امول بن خيت سيك ساك فيما ذكره تي لاغا خاني موم لا ديو خاصا تود لامو وخ بن لا شك اي لا من شك بن سيك ساك لولو موي نافيه الجنس نص وإن بدا سفيني بينهما ديغنت لا اك لسم معترض لفا جار لفا غلان نيكي بو جيلون خبر جي دوخال سين ديغنت كون بومو جفتي جفو ان دوغ فرفع كون نانكو رفا وقل غني لا لي ابيك نيلول سباي مبغض جن اجبان لغي دو مانا واخ مكني لا لي ابيك مبغضا ديدي ndaxte dañu sesowut koku xam nga charte bobu adjaro mo waxal nako bopam kat in basharatin nakirata wa lam tatakarrar la du lolo kon nga ni mubghidun way do ko nasab warfa rafal idha kararta so bamu nafyan ak daq wansib te nga nasal mana su fekke la ses nak nakira ji way da nga bamu daq ga su la nexe rafa bu la nexe nasab man gani la rajulun fi dari wala imra'atun wala nekhet ni la rajula fi dari wala imra'ata su ko defé binal ci fata lay don waye nasab lay don wala nekhé def ko lafzan di la rajulan fi dari wala imra'atan nasab ga nek lafzan baña don binal ci fata amuy nek barabu nasab aw ghayr wala nga juyele li arab fihi ci badba nga nasab be rafa be tosib nga jot deug du deug te bu boba nak man nga ni la rajula fi dari wala imra'atun imra'atun ni ko rafa la rajula dagn ko nasab waye lolou namu mana amé dañuy jëlé luñu rafa diko ataf ci luñu nasab te mahali bokul la rajula dafa am ñaari mahal su fekke da nga xol tarkibu laji and ak nakira ji la rajula suñu ande mahallu raf'i lañu am fi mawdhi' al-ibtida' kon nga man ne wala imra'atun ataf ci mahal bu so xole rajula dong set ni lisimu lala kon barabu nasab la ne kon bu la nexe nga ni wala imra'atan nga ni la rajula wala imra'atan ci deug wala nga ni la rajula wala imra'atun ci yar yoyu anam waye do man safan ba de du deug do man ni la rajulun wala imra'atan lolou kenn munu ko mom dana len wax balaj mbergan da dan wax nanguna ludul luntan luntan rek la nangul luntan rek la la rajulun wala imra'atan
ndax tekon wala maratan buñu la né foko atat do xam loyo du deug so jëflo won laaj ci bopam ay sartam mat la nakir lisimam nakira la basharat ha zuzu nak mom kon nga ni rek la rajulun fi dari wala maraata lolu saj la ko waya do ndax tekon la dafa jëm ci bop deng mo nasabal bopam mo binal bopam lisim ji ci fata mu nek borobu nasab muy lisima wa waye bo ne wala maraata nak legi do man luddul wax ni dañ ko nasab dañ ko ataf ci barab buñu nasab te barab buñu nasab amulo ko tax da nga ni la rajulun fi dari wala maraata sonon la rajula fi dari man nga ni wala maraata bone la nga bolé len nasab yoyu nak moy anam yi rek a taqulu da ngay wax ci misal lolu la bay'un fihi wala khilalun koku ñaar yep nga rafa a koku laaji defal deflo woku jofu inna dedet bay'un mubtada'a fihi ji moy khabaram la bay'un fihi wala khilalun ay wala 'aybun fihi wala ikhlalun lolu koku tam من مثال التكرار متخ أمنا نسخة يدف تقول لا بيع ولا خلال دينغ سكو دفع منروب مثال بما وقون سام سواني لا رجل في الدار سنجني ولا امرأة نختنين على صوبول لا أغ رجل سين تركيب مربانيو جناو سين تركيب موضع المبتدأ لنينة قد أمنا نبرابو رفا su fekke da nga beddi radio la ci bopam dong la jëf ci mom kon dang ko binal ci ak fata mu nek barabu nasab ndax moy li simu laaj kon danu ni la radio la amna ñaari barab barabu rafa ak barabu nasab motax nga man yoy yaar su ko misale won nak kon moy gëna yaatu mu misale waye kom khasna la bay awla ikhlalun wala khilalun تقول لا عيب ولا اخلال نتيقا غي لي يقل بن مثال ñaar yeen lu muy def su defone ben bi تقول لا بيع ولا خلال فيه ولا عيب ولا اخلال يابناني نونو بوتول مور مودون تشاندي ايوا ورفع في الثاني وفتح الاول بتاي منغاكو منغاني لا بيع ولا خلال دينغ كوم نوما واخ لي قد جاس دغن والعكس سفان بات ففعل دفكو كذا كنون دو دغ نيكي غاني لا بيع ولا اخلال لولو من نيكو لا بيع ولا اخلال نخكون ولا اخلال جيفي بوبم لا غارد ريك لا ساتم متنا جيف لينا لي فام دي نان لامرا تفي دين وإن تسأبل نخي فانسبهما فافتحهما جميعا بنا لين في فتا خنا فانسبهما جميعا فافتحهما غير لا بيع ولا خلال لا حول ولا قوة لولو مو غن باري صاح بوي شيخ من دما خمون وإن تسأ فانسبهما جميعا غير لا بيعا ولا إخلالا وإن تسأ فانسبهما جميعا بوب رواية فائدة دان bone faftahuma batay baxna bula nexe la rayba la rajula wala imra'ata wa in tasha fansibhuma jami'an la rajulan wala imra'ata wala takhaf bul ragal nak radan ak delo kuñu lanan du non wala taqri an bi jegeni yedd bu ko ragal manal babu ta'ajjub buntu ta'ajjub bana waxinu yemu ci arab day am alfaz yemu batu biñu yemo ñu ko war de lirabe te modi ma af'alahu mu nero ci atte yakoy gar nak bi mu ca bokal ba danaka len lañ ca moy jenen af'alu ji nga xamni mom af'al at-tafdil ji nga xam day firi mo gëna def nangam akramu mo gëna tedd أكبر مو جنري ما أعظمه ما أكبره وكتبنجيهم أي مو كري ولا فلان ديود أكبر مو جنري ياري أفعل يويلي دانا كنيو بوك أي أتو لكي دي بان موم لكي دي بان لكي دي بب موم نياري بنتو يوم وتنصب دانا ينصب الأسماء الاسم في التعجب تي تاني يمو
nañ nasab go xani nasbal mafa'il kom ni ñuy nasab mafa'il rek mune nak fala tastajibul jema yem lolu non la wara nek fala tastajib mom dafa motali way wi rek taqulu da ngay wax so de yem ngani ma ahsana zaidan chey sayda karafet wala fi dan kufire ma mbir mu mag ahsana rafetal zaidan su ko defé da nga firi waye waxulo wax wala ndax wax du wax lool wala mom dana chey diwa rafet ay diwa rafet lolou moy wax wala arab ni ma ahsana zaidan su ko defé ci walu li'rab ma mubtada la ñu binaal ko ci sukoon mu nek barab rafa mubtada toujours barab rafa lay احسن فعل ما لمم نبنا هو مي فاعلم جمله جي نيك برب رفع دي خبرما دنگ ايوا زيدان دي مفعول به تي احسن في نختي حسنا لازم له واينا لازم تسوكو تجي افعل نيك متعدي ما تخفيت فعل تعجب فوك دانا دون متعدي لا افعل لاي دون توجور ما احسن زيدا معنا سيد ما رفت اذ خطا بموي واخو بموي جيغي دي دم جيغو خطا يخطو موي جيغينا تانكم دي دوخ دي دم غنيتم ما احد سيفه اي جاسم جاك نياو ما مير ممد احد اي شيء عظيم احد مو نياول سيفه جاسم لولو موي معنا تفسير معاني الكلمات المركبة ده من دنغني شيء عظيم أحد سيفا فلان حين ستا وقت ومي سونغ إن تعجبت سوبجي يمونك ما نام تعجبنك دفع أم ألفاظ يمولاك amna ay maana yu mulaje ki alfa wa in taajabta su fekke da nga beug yem min al alwan ci ay couleur wexay ñuulay nangam ni mu wexé ni mu ñuulé na nga xamné bobu baat kenn du ko mëna teug ma afala benen pexé ngay wut waxu nu ni kenn du ci yem ah gay melaw ne des na ci yem waye dal do jël bayadu ji firi wexay nga nan ma abyadahu ay mo ko wex dede nañu koy xalaat defé ba yému nak dana la ko aw aahatin wala ab gak ayib bo xane tahdusu day xew fil abdani ci yaram yi ayib bu cey xew aaha wala diko fi reb gak mo xam ab lago la wala ak ñak jiss la niki gumbo pat wala yoy koku bo bëgge yému ci yoyu fabni na nga tegg kon kon boba fiel mom ma afala ken du ko ci mënte duko nangou waye pexé mi moy da ngay wut benen bu ko nangou nga dal di ko teug mom fekk biko gantou won nga bako fa dem ci masdaram mako jur nga andi ko nasabal ko ki ko nangou melna ko ko xamni ki dafa santone waye mi nga na luy bañ nga bayyi ko fa dem ci bayam dal di dik yan ko la nga don bañ ki de nga defal ko ah defal koko dal am mafola niki ku don ci nit muy nga nga dalu nga dem ci sangam bako mom def ko jaamu jaamu ki ki don baña jaamu nga jël sangu ko ak defal koko bu jaam xana melna neñu la nar ba don xelu xelu daw ni ne ko yow ba je noy def ni sa ngawtu mi mu ni sama sangala fi sangam di ki ni ko kon dawal ba dia de sama sangala sangam tan a kon ketam dafa melni ki fial bu tektel la lal wad wala ayib ni ki ama ngumbo wala awar pat wala araj lag koku ahala busaw wala muy couleur ni ki bayan ak sawat yoyu yoyu alfar do tuju nanguma afalahu waye kon nga dal di set benen bat bu ko dangu nga tegg ko bi ko gantu won nga bayiko fa jël masdaram xam nga masdaru bat moy lako jull